ñoo ngi leen di dalal jàmm fii ci poste de santé Cheikh Anta di rafetlu jéego yi nga xam ne dox ngeen ko pour ñëw fii pour jàppale askan wi ndax umpalewu leen ne poste de santé yi maanaam li ko tax a jóg mooy gën a jege askan wi buñ ko sampee ci gox-goxaat yi mooy ngir ñu gën a jege askan wi pour paj mi gën a mën a yemb ci askan wi nga xam ne maanaam bu njëkkoon daanaka poste de santé yi amutoon ci koñ yi ku nekk ku daw dispensaire ngay dem wala hôpital léegi nag relais boobu nga xam ne poste de santé yi jël nañ ko ñoom it am nañ ab taxawaay ci seen rubrique yi nga xam ne mooy yi nga xam ne moom la ñuy taxaw am na foo xam ne am na volet social wax dëgg yàlla poste de santé baa ngi ci bay waaram à travers l'ICP ak le CDS maanaam ñi nga xam ne ñooy saytu li fi war a nekk ñoom ñu ngi ciy bay seen waar kon nag bu ngeen ñëwee jàpp ci lii ngir mu gën a yéwén duñ man lu may sant leen gërëm leen ci taxawaay boobu te di ko rafetlu ndax jëpp jëf ju baax moom mënuñu lu may jërëjëf te jërëjëf kat li muy baat boobu li muy gàtt gàtt mën na lu rëy ndax it képp kuy dimbale te yàlla tax suñ borom moom moo am pay ga te fay ga kenn xamul nu mu toll ni ma ko waxee léegi rek suñ borom du wàcc di traité ak doomu aadama yi ñoom ñoo mën a jàppale seen biir loo tax suñ borom wàcc ñu fi ndegam xame ngeen ko noonu nag bay jàppale doomu aadama yàlla mi nga xam ne moo am pay yàlla na leen fay te maanaam lii ngeen xam ne ngeen sumb yàlla na gën a jëm kanam te li ngeen ci séentu ciy jëf ju baax ak lu rafet suñu borom defal leen ko ñuy ñaan aussi xëy na bu fekkoon ne maanaam li nga xam ne mooy nguur gi xëy na taxawaay bi gën naa law kon xëy na doomu aadama yi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan duñ jóg di takkaloo pour xool nu ñuy jàppale askan wi loolu lépp état moom la waroon ndax it moom lañ jox suñ lépp ne ko yow kat état yaa ngi nii yaa nu jiite képp koo xam ne dëkk na ci Sénégal léppam yow la war yow état bu état fay nag ba population bi jóg di ko defal seen bopp loolu muy di leen encouragé ñuy am rafet bu njort nag rafet njort lool ak di ñaan suñu borom aussi li nga xam ne yaakaar ji nga xam ne askanu Sénégal am nañ ko ngir mu soppeeku ba nga xam ne bépp doomu aadama li nga xam ne mooy génne ci état mën a dellu ci askan wi ñu koy ñaan yàlla te yàlla na ko yàlla def ba mu law ci ñëpp ba nga xam ne kenn deetu tàllal loxo nga xam ne ñëpp li nga xam ne moom lañ bokk ñu ñëpp kenn ku nekk dina ci mën a gis sa bopp ba alhamdulilah yéen li ngeen doon def kat ngeen ne suñu mission kat jeex na wàcc nañ ndax léegi état kat même boo demee toog sax ci ñenn ñi nga xam ne amatuñ doole am na lu mu warloog ñoom bu ko defee loole mu wàcc ñu bari ñoo xam ne dañ doon def aide wala dañ doon def social pour jëm ko ci askan wi lii ngeen def nag lu noble la rafet la te lu nu war a saluer la te lu nu war a encourager la aussi au nom de l'ICP ak waa CDS bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant te xam ne fu ngeen ko war a indi ngeen ko fi ndax bërëbu fajukaay kat ku jaaxle rek moo fay dem koo xam ne sa wér-gu-yaram sutante na te kenn ku nekk xëy na Bara Fall bu mu amee lu mu fajoo man Tafa Fall xëy na yoruma ko sama poos eggut foofu kon nag bu ngeen ñëwee maanaam lami bare que ni ngeen jàppale ci ay doomu aadama loolu mu ñu den sant den gërëm te di rafetlu seen taw asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum waa askanu Ndiarème asalaamaaleykum waa quartier Kër Baye Laye di ñëw fii ci tey poste de santé Cheikh Anta Mbacké ñu ngi nuyu wax dëgg yàlla ñu ci fekk ku ci mel ni Serigne Moustapha Fall di gestionnaire bi ñu fekk ko fi ak ki nga xam ne aussi mooy Bara Fall di le major ñu ngi ko fekk aussi moom it fii ñu wax dëgg yàlla te ñu ñëwoon fi di 42e sortie maanaam ñeent fukki sortie ak ñaar ak ki ñuy wax sëñ Xaadim moom it ñu fekk ko fi ànd ak délégation bi ku ñuy wax Abdou Lahad Faye tey ak Babacar Seck Diop ak le caméraman Gora Diallo donc ci turu le président Xaban Gueye tey suñu borom def mu nekk ci bitim réew nekku fi wutee li nga xam ne moom mooy 42e sortie bi waaye nag ñu taxaw ko fi ñu ko war a taxaw aussi social bi nag comme li may wax rek chaque jour ñu ko créé ba léegi depuis 2020 la ñu ngi dugg ci 5e année
weer wu ne dañuy génn dem ci hôpital wala daan dem ci pépinière ba wala ñu dem ci district sanitaire tey ñu ñëw ci poste de santé Cheikh Anta Mbacké di ñaan yàlla suñu ñëw bi yàlla bu mu nekk suñu mujjël bi daje. donc parce que li tax a jóg social bi comme ni ma koy waxee rek mooy di dimbali malade yi am jafe-jafe ordonnance di leen jàppale ci suñu doole waaye nag bu loolu weesoo di gërëm waa marché Ndoumbé Diop ak waa bitim réew bu ñu nee waa bitim réew bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne rek yaa ngi ci def sa ñaq ak ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci région de Diourbel di ci def seen ñaq seen dërëm ak seen ñaar dërëm ñu di ko dajale ba mu doon ab lim ñu ñëw fii di ko jox malade yi parce que damay wax ni chaque jour lii waajal sa bopp la kenn ku ne war ngaa waajal sa bopp ndax mbir la moo xam ni kenn ku ne war ngaa xalaat ni bis dina ñëw suñu borom nag moo yor ay dogalam tey lii arrivé la waaye nañu waajal suñu bopp ci lu mel nii waajal suñu bopp mënta weesu fekk malade bi mu tëdd am jafe-jafe ordonnance nga dimbali ko fekk xale yi nekk ca pépinière ba nekk ay tout tànk doon ay baayo amuñu ndey ak baay nga di leen dimbali ci ab dund loolu moo tax a jóg social bi réew mi nag dafa nekk réew moo xam ne neexuta lijjanti lépp lu fi waay di def xëy na du ñàkk ay contraintes souvent ay détails waaye nag ñun li ñuy def comme ni ko sëñ Moustapha Fall waxee rek sëñ Baara wax na ko dañuy def rek te yàlla tax yàlla rek a tax ñuy def ndax ñun marché lañ nekk ñenn ñi ay tailleur lañ ñenn ñi nekk ci yeneen rëb di ci yëngu donc ñu am initiative bi comme ni ko sëñ bi waxee nee na lii état la waroon waaye di lancer un appel ci état di ñaan gouvernement bi nga xam tey ñoom la fi yàlla teg yàlla na yan bi oyof lool ci ñoom te ñu ñëw vraiment lii aussi vraiment ñu bàyyi xel ci santé ndax santé nag jàpp naa ni su ma juumul am na jafe-jafe yu am yoo xam ne nekk na ci nañ ci dugal seen loxo ndax wàllu santé feebar faju am na solo ci am réew kon nañ ci bàyyiwaat seen xel di ko lancer un appel ci képp koo xam ni yaa ngi ne ci gouvernement bi ñuy daal sànni suñu kàddu ci loolu. bu ko defee kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp xëy na dañoo nekk ci weeru koor di wax ni wax dëgg yàlla kàddu yi loolu rek la woon ci njiital président Xaban Gueye di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf.